alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. mbokk yi bu nu seetloo ci xutba bi jàll dañoo bàyyi woon xutba yi aju woon ci mbirum aj ndax yaakaar naa bu fekkente ne fomm nu ko mooy ren ji aj moom du am ñu bàyyi ko ci sunu réew yi jëm fa moo tax ñu wëlbati woon xutba yi jëmee ko ci geneen anam googa mu ngi aju woon ci anam yi nga xam ne l'islam da caa wuute ak dugub l'islam te muy ay anam yoo xam ne ku nekk war a xam dugub l'islam nag mooy lépp lu bawoo fa yàlla subhanahu wa taala ak tur bu ñu ko mën a jox rek nay démocratie nay république nay communisme nay lu mën a doon anam yi wuute yooyu te xaw a niroo ne dañ caa niroo boo seetantalu dëgg da ngay jàpp ne dañ caa niroo ba war nañ caa mën a ànd yooyu lañ bëgg a leeral boo wane ne déedéet ànd ci ba duut dafay nekk ci wareefu borom xam-xami xeet bi ñu ñoŋeel xeet bi aar ko ci lépp loo xam ne dafa ñëw pour màbbu seen pas-pas yàq seen i jikko yàq seen i comportement te loolu ma ngi amee ci jël leneen lu dul l'islam wàccee ko palaasu l'islam bi maanaam wattee ko l'islam moo xam loolu nag xalaat ba wala principe ba wala comportement ba fu mu mën a bawoo mën ko remplacer bu l'islam nit ki nag xam loolu fas ko gëm ko dëggal ko wóolu ko loolu dong moo ko mën a dimbale ci bépp mbir bu ñëw bawoo fa yàlla subhanahu wa taala mu xool ko ci mbir mi bawoo fa yàlla subhanahu wa taala bu loolee dëppoog moom mu jàpp ko ngir lan jàpput ko ngir lii kat dafa dëppoog l'islam waaye dafa bokk ci l'islam ak ku ko mën a andi fekk na l'islam andi la ko dëgg kon doo ko jàpp ngir ko andi de déedéet da nga koy jàpp ngir lan lii l'islam waxoon na ko ba noppi ci moo tax l'islam soxlawul ci wàllu pas-pas ak wàllu jikko ak wàllu njaamu ak wàllu sëy yeeg ya ca aju muy sunu code civil code pénal soxlawul ku ko cay indil lenn rek la soxla ci ñun képp muy lan gëm ko jëfe ko mooy ca bu baax ba mu dëgër loolu képp la soxla ci ñun waaye ci suñ xel yu gàtt yii soxlawul luñ koy yokkal wala luñ koy ñambaasal ndax dañoo amul mat bu toll ni yàlla tëral ñu ñëw di xool lam tëral naan buñ ci defoon lii day mbaa lii mottali ko yàlla soxlawul bu koy mottali dafa mat sëkk subhanahu wa taala moo tax xam-xam bu bawoo fa moom day mat lambe anam yi wuute yi nag moom lañ bëgg a commencé di leeral tey ba ca jiitu ci anam yi wuute yi pour nga xam ne ñoom ñaar mënuñoo dem bi maanaam benn mënu caa wuutu morom ma bee lee rek lay doon bii lii rek lay doon biñ ci def sunu xutba tey moom la ñuy tuddee almuwalaatu wal muadaat lan mooy almuwalaatu mooy appartenance l'islam dafa soxla ci njabootam ñu jël ko comme référence jox ko sunu appartenance ci anam goo xam ne it day yaatuwaayu ay tërëm bi maanaam bañ ko caa wàññi dara lépp lu ñu indil rek soxla na ñu adopté ko joxe ca suñu bopp ci wàllu pas-pas ci wàllu jikko ci nu muy sampee kër ak kër bu demee ba taxaw nun fay dundee dëkkin ba politique ba marché ba banque ba atelier ba mbell ma ca suuf nu koy jëfandikoo lépp ci gàttal moo tax ñu ne kon lenn rek la soxla ci ñun mooy appartenance suñ nee nag mbir bokk naa ca mooy jox naa ko sama appartenance loolu dafa am lu muy sàkku ci yow muy lan dafay sàkku ci yow nga sukkandiku jàppale mbir ma ci sa man-man ci sa alal ci sa dayo yooyu bu ko ca dencal leen yépp moo ko moom loolu nag ni ko l'islam soxlaa noonu la ko leneen lu dul l'islam soxla ci gàttal ndax mën ngaa joxandoor loolu ñaari mbir yu bokk mënoo bokk ci ñaari yëf yoo xam ne dañoo warante gannaaw bokk fii bokk fële mënuwut fenn rek nga ciy bokk moo tax am na benn saxaabi yi bu dégg diina ñoom ñëpp a dégg diina nag yàlla yàlla gërëm leen waaye da doon wax ci fànn ji muy wàllu almuwalaat appartenance mu ne laa yajtamiu diddaani fi qalbi imri'in waahid hubbullah wa hubbu a'daa'illah mu ne ñaari yëf yu bokkul maanaam yu joxante gannaaw mënuñoo daje ci benn xol
ñu ne loolu mooy lan mu ne bëgg yàlla subhanahu wa taala ba dugg ci bëggaat lu safaanoo ak yàlla subhanahu wa taala ba bëgg caa dugguwaat nee na ñaar yooyu mënuwul ci benn alquran wax ko ci geneen anam ne maa jaala allahu li rajulin min qalbayni fii jawfihi nee na suñu borom day defalut nit ki ñaari xol ci biiram ci biiram day def benn xol nga am kon benn xol booba ca ngay bëggee boo ca bëggee menn mbir wan nga gannaaw safaanu mbir ma loolu rek kay mën a am bëgg nga yàlla subhanahu wa taala ñu ne ci sa xol bi te muy benn xol lu safaanu yàlla moom mënatoo ko bëgg loolu mooy laaya bi loolu mooy waxi saxaabi yi boobu waaye bu ñëwee ci beneen saar bu ñuy tuddee suratul mujaadala lu ñu fay fekk laa tajid qawman yuminuuna billahi wal yawmil axir yuwadduuna man xadda allaha wa rasulahu nee na mënoo mukk fekk ci kaw suuf si nit ñoo xam ne nee nañ dañoo gëm yàlla subhanahu wa taala waaye nag dañuy dem faslanteeg ay cofeel ak i kóllëre ñeneen ñoo xam ne dañoo war gannaaw yàlla dàkk sante moom nee na loolu mënuwul doonte sa baay la wala kaanu aba doonte sa doom la aw abna abi doonte sa mbokk la aw ixwaanahu doonte géño gi nga bokk la aw ashiratahu xam nga yii mooy yi la gën a jege waaye nee na yii lu ci wan gannaaw yàlla dàkk santeeg moom nga war ko gannaaw mbokk yi dana gën a leer ci kanam tuuti incha allah ci ne lii nu bëgg a dund mënuwul l'islam mii nag sàkku ci ñun ñu jox ko suñu appartenance ak suñu parler maanaam farle ko ci kaw keneen ku ñëw waroon moom ñun moom la ñuy farle bi maanaam ñun moom la ñuy jàppale fam ñu teg fa la ñuy tegoo fa keneen bëgg a teg lànk nañ foofee loolu mooy appartenance l'islam mii nag dafa indil nit ki sharia boo xam ne làmboo na ay waxam ak i jëfam wax yooyu ak jëf yi l'islam da ko def ñaar waxi biir ak waxi biti loolu moom la nit ki am sa waxi biir ak sa waxi biti làmmiñ mi moo koy def waxi biir nag mooy la nga wax ne moom nga fas ci ne yàlla kenn la subhanahu wa taala moo yónni yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam diinaam ji mooy sa diina loolu sa waxi biir la sa làmmiñ wi buy wax dafa war a dëppoog sa waxi biir am na itam ñaareel bi muy lan jëfit ñaara ko seetu muy lan sa jëfi biir ak sa jëfi biti jëfi biir bi muy baatin bi mooy yéene yi ngay am ci xol bi ak bëgg-bëgg yi ngay am ci xol bi ak bañ-bañ yi ngay am ci xol bi yéene yooyu bëgg-bëgg yeeg bañ-bañ yi da nga koy jébbal sa borom subhanahu wa taala moo naan la bëggal lii nga bëgg fasal yéene lii nga yéene bañal lii nga bañ bëggal bañal yow moom ko loolu da nga ko jox sa borom kon bëgg ak bañ ak yéene ak ya ca tege yooyu mbirum baatinu nit ki la suñ borom moo la koy jox di la ko déterminé waaye gis nga leneen lu dul l'islam bi dafay ñëw bëgg loolu ci yow naan la bëggal ma lii gis nga ni muy taaralee tey li ñuy tuddee démocratie te xam ñun ñu ci bëri ñu ndax ñu ci bëri xamuñ ko woon ci seen ndaw xamuñ fu mu juddoo xamuñ ko ëllëg waaye dara ñu ko taaralal ci rajo ki télévision ki nangam bañ jàpp ne lu ñu amal njëriñ la te fekk lépp di suñu ngaay dana leer ci kanam incha allah kon waxi biir ak waxi biti jëfi biir ak jëfi biti yi nag mooy julli yi muy def ak koor yeeg ya ca des yépp diina danaan la sa borom ko moo tax ci mu waalaat foofu fi la nit ki fi la suñ borom subhanahu wa taala di nattee nit ki ci wilaaya bi mu am wilaaya léegi daanaka dugg na ci sunu wolof sunu làmmiñu wolof ak séeréer rek tukulóor boo ci dem dañu wax ne diw de ku am wilaaya la waaye luy wilaaya moo waliyu moom it baat dugg na ci sunu xaamus maanaam dugg na ci sunu làmmiñ nañu faral di wax lool ne diw sàngam day waliyu la mu nga waliyu wilaaya mu waalaat yooyu ñoo bokk cosaan suñ borom subhanahu wa taala fi muy nattee sunu wilaaya fa moom di ñu fa jàppee ne kii day waliyu xaqan la ca moom saytaane it ak lépp lu àndul ak yàlla rek subhanahu wa taala foofa lay nattee wilaayee ka ànd ak moom wilaayee ka ànd ak moom moo tax ñu bëgg ñu commencé tey ci wilaaya muy mu wàllaat appartenance yonentu bi alayhi salaatu wasalaam leeralal nañu bu baax yow boo bëggee xam sa wilaaya ci yàlla nu mu toll noo koy nattee daf ne lan yajida abdun taamal iman cafkaat ngëm yàlla kon mbir la mu am cafka nee na cafka ga
amagoo ko jaam bi du ko am mukk ci lu dul li muy bëgg a wax hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wa naasi ajmain kon natt ko foofu man baa doolo bi ma natt foofu sama bilaaya ne sama yonentu day nee na sallallahu alayhi wa sallam cafkaat ngëm du ma ko am mukk lu dul ne damaa dem ba yonentu bi alayhi salaatu wasalaam gënal la sama doomi bopp gënal ma sama wayju gënal ma nit ñi ñëpp ku ci génn kenn nit ñi ñëpp sa xarit a nga ca et nit ñi ñëpp sa sëriñ a nga ca nit ñi ñëpp ñi nga bokkal syndicat ña nga ca nit ñi ñëpp sa gouverneur de la région ma nga ca nit ñi ñëpp sa chef de parti ma nga ca nit ñi ñëpp président de la république ma nga ca bi maanaam nit ñi ñëpp war naa si ajmaay nee na damay dem ba gënal la nit ñi ñëpp loolu mooy lan li ma la andil gënal la lu la keneen ku bokk ci nit ñi andi moo tax bu yonentu indee sallallahu alayhi wa sallam jëlee ci boromam subhanahu wa taala chef de parti ñëw andi jëlee ca kilifaam nga nekk ca tugal doo leen gam-gam le mukk booy xool lam la andil gisoo ko ci li la yonent bi andil sallallahu alayhi wa sallam ngoon ko gënal moom it nag noonu la lay xoolee dafa bëgg lam la andil mu gis la ca nga mat ca sëkk te boo ca matee rek manqué ca yàlla moo tax nit ki na bàyyi xel bu baax ci mu wàllaat appartenance loolu la laaya ba junjoon ne walan tarda anka al yahudu wala nasara hatta tattabia millatahum dañoo amu yoon ñoom mënoo muusa ka waa ne bañ bëgg la lu dul ne da ngaa bàyyi saw yoon fekk seenu yoon ñoom buñ la bëggee rek yaa bàyyi la nga nekkoon fekk lañ nekk waaye ker boo wanee gannaaw lañ nekk dem ci yàlla subhanahu wa taala bëgguñu la fanta Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu andil ñu beneen xadis boo xam ne dafa gën a détaillé moom daf ne habba fillah képp koo xam ne buy bëgg ci yàlla rek lay bëgg subhanahu wa taala moo daan ko bëggal lii wa abghada fillah buy bañ yàlla daan ko bañal lii wa wala fillah gis nga wala wilayatu mu walaat waliyu di jàppalante di farle ka muy farle ñu ne ci lu mu koy farle mu ne ci yàlla rek subhanahu wa taala wa aada fillah mu aadaat di jox gannaaw di noonoog sax képp ku ko andil lu bokkut ak la ko suñ borom andil mu wan la gannaaw noonoog lañ ko andil nee na fa innama tunaalu wilayatullahi bi dalika nee na wilaya gi ñuy soxla ci yàlla subhanahu wa taala ñun ñëpp ñu soxla ko fii dong lañ ko mën a amee borom xam-xam yaa ngi noonu fa innama bu yéen ñi jàng balaaga xam ngeen ne adaatun min adawatil xasri saa yu ko waxu arab jëfandikoo rek dafa gaw maanaam dafa jël baatu wilaya bi mu bëgg ñun ñëpp gaw ko ci fan bëgg ci yàlla subhanahu wa taala bañ ci yàlla subhanahu wa taala di dimbale lépp lu bàyyi ko ci yàlla subhanahu wa taala xañ sa dimbal lépp lu bawut fa moom nee na ñeent yi képp fii képp ngeen mën a amee wilaya fa innama tunaalu wilayatullahi bi dalika lim ci tag nag moo jar a bàyyi xel baax mbokk yi daf ne walan yajida abdun taamal iman cafkaat ngëm ñun benn jaam ci ñun du ko mas a am wa in kasurat salaatuhu ak lu julli yu bëri kon nit danay julli ndeke julli yu bëri te cafkaat ngëm amu ko wa in kasurat salaatuhu wa sawmuhu ak lu koor ga bëri cafkaat ngëm amagut ko hatta yakuna kadalika fekk melul ne muy lan sa ñeenti yee nga jox ko sa borom subhanahu wa taala sag bëgg sag bañ sag farle sag wan gannaaw yàlla ñu yàlla wërsëgal loolu mu teg ci nag ne waqad saarat amatu muaxaati nnaasi ala amri dunia mu ne li gën a bëri tey ñun ci sunu mbokkoo dañ koo gaw ci mbirum adduna kese adduna daal ku la ko defal rek nga jàppale ko wóorul de ki lay defal pour nga jàppale ko ci sa mbirum addunaam mbaa ci yàlla la jëm moo tax loolu wax la boo xam ne wóorul wax bu yàqu la man daal ku ma jàppale ma jàppale la ki lay jàppale ci lu mu lay jàppale yow it foo koy jàppale ndax da lay jàppale ci taxawal li yàlla bëgg subhanahu wa taala déedéet jàppale wut la ci lu mu lay jàppale sa mbiri bopp sa tabax sa pàkk boo bëgg wala sa woto boo bëgg wala alal joo bëgg mu jox la loolu mbirum àdduna kese la kon ki lay jàppale yow jullit bi pour nga war koo jàppale da lay jàppale ci yàlla nga jàppalanteeg moom ci yàlla loolu mooy mu waadaat ngeen rabbaloo ci yàlla subhanahu wa taala amma nag su ma la joxee nga jàppale ma bëgg ma su ma la joxut nga wan ma gannaaw loolu musiba la ndax su boobaa da nga dem ba jox kanam jàppale koo xam ne mën na doo sa ab yëfa ndax lan lam lay jox mën nga wan gannaaw sa mbokkum jullit ngir lan dalaa joxut kon baasub joxe
du base bu ñuy jàppalantee ko bëggantee ko faslante ay kóllëre déedéet wa dalika la yajdi ala ahlihi shay'an nee na loolu du ñu jëriñ dara fa yàlla ngeen baal ñu àq xaw nañoo guddal te yéex nañoo ñëw waaye daal mbokk yi sunu bëgg sunu bañ sunu jàppale yàlla soxla na ko subhanahu wa taala diinaam ji soxla na ko leneen lu dul yàlla it lii dong la soxla ci ñun mënuñ koo joxandoor ñaar ñi nag te Sénégal depuis l'indépendance ba fii ñu toog mbaa yëg ngeen ne sunu appartenance dañ koo jox lu ñuy tuddee laïcité waxuñ ko l'islam de moo tax l'islam di xor-xori rek li mu bëgg mënu koo sottal waaye laïcité moom lu mu bëgg ñu mu sotti république lu mu bëgg mu sotti l'islam ak ki kilifaam nag mënuñoo sottalal l'islam dara ndax dañ koo joxut seenu jàppale dañ koo joxut seenu appartenance dañ koo joxut seenu bëgg dañ koo joxut seenu bañ lii rek la lu dal l'islam ñoo ko teg kon lu dal l'islam fii la ko dalee moo tax fii dafa war a leer ci boppu ab jullit ay mbiram door a tàmbali jëm ci yàlla subhanahu wa taala sa bëgg sag bañ sag jàppale sag far maanaam ci lii laa far ci lii laa bokk leneen mënu koo moom ci yow lu dul islam mbokk yi na leer ne démocratie mu warut koo am ci yow république warut koo am ci yow communisme warut koo am ci yow libéralisme warut koo am ci yow ndax yii yépp ay bànqaas lañ luy bànqaasoo ci ak weddi yàlla subhanahu wa taala yàgg nañoo taxaw fii nag di wax ne liberté d'expression liberté la boo xam ne dañ koo garantie par toutes les constitutions du monde nit ki wax lim gëm pas-pasam mu wax ko adduna bi yëpp seeni constitution dañ ko maye ba mu des dictateurs yi rek ñooy ñëw indi seen république seen démocratie ne bu kenn wax ne dafa waroog li ngeen gëm yéen ah kay dafa waroo de foofee ñu tëjoon de daan naa leen wax ne mbir mi tëj du ko sottal débat diine moo koy sottal ak teg mbir yi ci dëgg gëm li nga gëm bàyyi nit ñi ñu gëm liñ gëm am maa tey ma gëm li ma gëm tey ma forcé leen li ma gëm tey ma ub seeni ci miñ loolu moom ña ko fexe woon démb di ay fara ina lottu nañ ca ku ko fexe tey dana ci lottu ka koy fexe ëllëg mooy gën a lottu wallahi kon lii dafa war a leer ci bopp ab jullit ñu tegaat mbir yi ci kaw table waxtaanee ko kenn ku nekk ñu bàyyi laag la nga gëm yal nañu yàlla boole min ahlil iman min ahlil muwalaati fillah min ahlil muadaati fillah allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi ku wax dëkkub Serigne Touba xam ne mënu la ñàkk ay maktab moo tax Serigne Bassirou Mbacké jàmbaar lislaam indi leen maktabatul muhaariful muridiya li ngeen di soxla ci ay téere yëpp man ngeen ko wutee ci maktabatul muhaariful muridiya maktabatul muhaariful muridiya am nañu ay kaamili alquran ay téere xam-xam ay xasaayidi Cheikh Ahmadou Bamba am nañu ay parfum yu neex a am nañu ay cuuraay yu neex am nañu ay jàllaabi yu rafet ay jàllaabi góor ak jàllaabi yu jigéen am nañu itam ay dàll ay mbaxana ay jaaro ay xeeti kurus ay sajaada ak mboolem yi ngeen di soxlawoo ci ay maktab man ngeen ko wute ji ci maktabatul muhaariful muridiya yow mi photocopie moo xam duruwaar wala en couleur man ngaa dem ci maktabatul muhaariful muridiya maktabatul muhaariful muridiya nag mi ngi fii ci Touba te liñ juga Kébé ñaari étage digganteem ak jumaa ji mi ngi toll ci 500 mètres boo bëggee jokkoo ak ñoom man nga jokkoo ak ñoom ci 77 759 54 54 wala 76 026 42 42 wala 33 978 54 كريما مكرما وغاني الهدى والحق والبر والتقى جزاني على المولى برب